السلام عليكم ورحمة الله أيها السادة والسيدات مشاهدينا الكرام tey ñoo ngi ñëw di waxtaan ak yéen ci li nga xam ne mooy al mufrad al musanna buñ ko waxee mooy duel mufrad mooy singulier en français waaw musanna mooy leçon bi mais mufrad dañ leen koy defal pour rappel moo tax mu ne al mufradu ñu koy wax benn kenn huwa moom maa dalla mooy loo xam ne dafa tegtal ala waaxidin ci benn waaxid min insaanin ci nit aw xayawaanin wala rab aw cheyin axar wala ci leneen waaw loo xam ne bi nga ko waxee benn rek lañ ci dégguñ ci ñaar dégguñ ci ñett mooy lan rajulun ab waay benn waaju góor kese ximaarun benn mbaam daarun ab kër kon ñett ñi ñëpp buñ leen ko waxee kenn lañ ci dégg loolu mooy mufrad ginnaaw bañ la waxee luy mufrad si lu gàtt kon nag lan mooy musanna buñ ko waxee mooy ñaar mooy duel en français mu ne al musanna huwa moom maa dalla mooy loo xam ne dafa tegtale ala thnayni ci ñaar comme arabe dafa am ñaar français amul ñaar français ñaar ak pluriel ak yu bëri ñoo bokk mais arabe dafa am ñaar mu ñu naan ko duel ala thnayni kon loolu moo ñu intéressé tey ñaar yooyu noonu nuñ koy defee ak ñaar yooyu mooy lan boo bëgg wax ñaari mbir ci arab naka nga koy defee loolu la ñuy jàng tey donc huwa maa dalla mooy loo xam dafa teg ala thnayni ci ñaar min annaas ci nit ñi awil xayawaanaati wala ci rab yi aw jamii al ashyaa wala ci bépp mbir bu mën di kaa doon léegi nag naka lañ koy defee mooy naka la ñuy defee musanna ci la ñuy ñëw kon musanna mooy lan mu waxaat la ne la huwa ismun tur la ismu lay doon kon fi'l bokkul xaraf bokkul mufradun boo xamante ni kenn la waxal naa la mufrad loo xam ne benn lay tegtale maanaam ziida ñu yokkeef na fi axirihi ca fin ca mujjantal ga alifun wa nuunun alif ak nuun comme niñ ko bindee nii mais nuun gi dañ koy kasara toujours aani alif gi duñ ko maas mais alif gi pour xëcc la mais nuun gi dañ koy kasara toujours aw yaa un wa nuun wala yaa ak nuun ay ni yaa gi ñu sukkoon ko nuun gi ñu kasara ko toujours kon aani wala ay ni la ñuy yokk ci baat ba nga xam ne moo nekk mufrad kon balaa ngay waxi musanna da ngay am mufrad ba pare soo paree nag nga door a defar musanna comme exemple misaal ñu ne ustaazun benn ustaaz ñu bëgg a wax ñaari ustaaz dañ naan ustaazun de benn la mufrad kon dañuy yokk aani alif ak nuun muy ustaazaani xam nga alif lu muy xëcc fatha moo tax ustaazun bi day soppeeku nekk ustaazaani ndax dégg na wala ustaazayni buñ yokkee yaa ak nuun bu la neexee nga yokk alif ak nuun muy ustaazaani wala nga yokk yaa ak nuun muy ustaazayni si anam gi ñu ko yokkee nii alif gi duñ ko maas nuun gi dañ koy kasara yaa gi dañ koy maas sukkoon nuun gi ñu kasara kon nga am ustaazaani ñaari ustaaz wala ustaazayni tam ñaari ustaaz lay firi wante dañ la wax kañ la ñuy wax ustaazaani ak kañ la ñuy wax ustaazayni loolu nag beneen vidéo bi stop incha allah moo koy leeral kon ku yem si vidéo bi kese di nga wax musiba di nga wax toj-toj kon ximaarun benn mbaam ximaaraani ñaari mbaam wala ximaarayni ñaari mbaam rajulun benn waay rajulaani ñaari waay wala rajulayni tamit ñaari waay fii moom dañ fi taxaw jox leen exemple yàlla bu muy waxee ne qaala rajulaani la wax gis ngeen kon parfois am na foo xam ne rajulaani ngay wax waaye am na foo xam ne rajulayni ngay wax fa wajada fiha rajulayni yaqtatulaani waaw kon fee ne lu tax ñu wax rajulayni parce que boobu mafoon bii la danañ ci ñëw mais fii qaala la ñu wax rajulaani ma faa'il la kon ngeen jàppale loolu bis prochaine vidéo dañ leen wax la moo tax kitaabun benn téere nga yokk alif ak nuun muy kitaabaani ñaari téere wala nga yokk yaaw nuun kitaabayni ba tey ñaari téere wala daarun ab kër benn kër daaraani ñaari kër wala daarayni
wala daarayni ñaari kër. kon daarayni buñ ko waxee mooy ñaari kër, mais nag lañ ci ñamm parfois dañ koy wax al axira wa dunya, ad dunya wal axira daarayni. yaa ngi dégg. waaw kon su ko defee sama gars yi yéen ñi abonné ku ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, aimé, partagé. asalaamaaleykum.